jëm ko tënk ci déclaration affaire Pape Alé Niang donc confrère Pape Alé Niang ñi ngi koy toppee jàllale document yoo xam ne yu militaire la te amul ci ndigalu hiérarchie bi et it di compromettre wala di nuire li ñuy wax la défense nationale et it di wootee di ñaxtu wala andi ay jafe-jafe ci réew mi te it mu jot ci document boo xam te ne li ñuy wax maanaam recel et diffusion de documents administratifs c'est-à-dire kayitu buur goo xam te ne jot ka tasaare ka ci boo xam te ne document c'est estampillé secret ak aussi wasaare xibaar yoo xam te ne am donc li ñu koy toppee mooy article 60 80 et 363 code pénal moom la ñu visé en tout cas pour topp ko et ku nekk xam na article yooyu li muy wund pour coordination des associations de presse ñi ngi ñaawlu ba fu ñaawlu di yem jàpp gi ñu ko jàpp et di wax nguur gi mu bàyyi ko ci lu mu gën a gaaw et bu mu am benn condition wala benn sikki sàkk et it Pape Alé Niang bi ñu ngi koy arrêté ci ay délit de presse c'est-à-dire loo xam te ne journaliste ci kaw liggéeyam ci biir liggéeyam lañ ko arrêté et loolu xam lañ ko ne dañ ko mës di xeex di ko mës di ñaaw et it ñi ngi rappelé CAP mooy organisation yi ëmb CAP ñi ngi rappelé que état du Sénégal ci biir constitution bi article 8 ak 10 dañuy garantir li ñuy wax liberté d'expression et liberté de presse garantir it aussi citoyens yi ñu mën a exprimer ñu la neexee te it aussi it au niveau international am na ay engagement yoo xam ne jël na ko fa et loolu il faut que mu bëral que il faut que aussi it mu feddali que population bi et jàpp bi mu ko jàpp nii bi mu jàpp journaliste bi dafay tax au niveau international ñëpp bàyyi ñu xel mais aussi it xëtt worma bi nga xam te ne joxe na ko moom ak ay nawleem et donc dañuy fàttali ne kese que liberté de presse ak saytu information yi ak joxe wasaare xibaar duñ ko négocier et duñ ci waxtaan duñ ci lam-laame et it CAP mi ngi ñaawul bu baax li nga xamante ne mooy tendance répressive yi mooy maanaam gis ngeen dimanche samedi bii passé am na suñu benn mbokk taskati xibaar bu jigéen boo xam ne dañ ko dóor gaañ ko te force loolu ñoo ko def gis nañu it opposition bi li ñuy ŋaañi journalistes yi bëri nañu et gis nañu aussi it pouvoir bi tey jóge ci dóor bi tey jàpp nañu ëllëg kenn xamul fan la jëm ba tax na CAP mi ngi woo képp koo xam ne défenseur des libertés nga mobiliser wu et nga pare vraiment taxaw pour ñu xeex li nga xam ne mooy intimidation bi mooy vraiment xoqatal gi ñu bëgg xoqatal journalistes yi taskatu xibaar yi ñu bañ vraiment que ñu museler wala vraiment ñu ngaaw gémmiñu ñi nga xam ne ñooy joxe xibaar yi et it ñi ngi saisir les organisations et saisir nañu ba pare parce que ñoom ñëpp déjà réagir nañu et jokkoon nañu les organisations de défense des libertés de presse nationale et internationale ci vraiment li nga xam ci ne moom la état bi actuellement di dérouler contre la presse parce que fàttali naa yàggul dara samedi bi passé que jot nañ fi xoxatal gaañ fi ab journaliste bu jigéen ab caméraman bu jigéen et it nag yi ngi nekk ci benn plan d'action boo xam te ne tàmbali nañ ko depuis démb et it ñu ngi koy finaliser et du yàgg dara en tout cas da ngeen gis li nga xam ne moom la ñuy nar a dérouler ci ay action pour vraiment Pape Alé ñu mën ko libérer et it nag ñu ngi koy fàttali et jamono yi weesu defoon nañu fi déclaration pour wax nañ que ne ñu ngi ci ay assises donc CAP day liggéey ngir journalisme bu professionnel libre et responsable mais aussi bu saxoo respecter éthique ak déontologie parce que lu ci am solo